lan moy mbolo ak lan moy bolo bokki and bu nit gis ci tagolay mujj and bu meuna doon bi ci gëna deugër nga xamne mom la aw nit di jëk and ñuy ma and mana soga and ndax ci la seenu am di jaaré moy fas ab sey señ bu mag bi buñ mësan fas ab sey ba nopi bokku na ci lam ñaan yam da jëfëndiko lék lék ñu bari dégg na ko ci mom yalla na ci jamm jëk barké mujj ci waye ñepp xamné tagol lañuy mujj waye yalla na ci jamm jëk barké mujj ci luma ta bayyi xel nak ci and mbolo ak bolo nak ana ñom ñaar fuñuy mujj gis nañ ci suñu jamono ñu and ni stuti ñu don mbolo mu bari mbolo mu bari nak ci diine bo xasse ba mat fuk ak juroom rek am nga mbolo waye rawati ñu nangami juni nit la nangami juni nit nak mbolo li gëna don li ëpp ci mbolo motax ñu and bam yag ñu taggo di waxante lu nek bum jaaxal kenn ab and mo deme non ba ci du taggo rek moy bi yalla tax amna fuñu suñu borom digele ñu doon ñu bolo bolo wala bok mbolo mu bolo donte neewna lu mi am waye digli la ci alquran ci ay warab yu wute ñu bolo buñu démé ci alquran dañ ci fekk wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu moy len ci buumuk yalla gi moy len fofu mbolo mu fasiyene ngoyando lay waxal ñu bokk pass pass bokk liñ bëgg di bokk di bañ ñoo ñu tuddu mbolo bëggoon nañ ko waye ndigalul yalla dab len tax ne ko xama gutoon ndigalul yalla dab len ñu dem wuti ci mbolo ma bokku ca wala tafarraqu wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu waye amna fo xamne yit yeen ñar ñi xamanteegul te xamne yeen bokku mbolo mu ngeen bokku te diko deglu mom ba xam lu len digal yit yeen ko bokku amna fumuy waxe innamal mu'minuna ikhwatu amna ñukoy féré julit yépp ay bokk lañ wayé liko taxa jog moy ko xamné dafa bayiko da bayiko fam nekkon duggu ci l'islam faatu nono mom doxu digënté mëk bokkam wayé ala la mënu ci ko ñaka doon wayé julit yépp koy doon kon ñoy ay bokkam innamal mu'minuna ikhwatu yen ni bokk pass passu gem yalla bi yep ay bokk ngene yene bokk men mboro kon bolo len di may fa aslihu bayna akhwaykum bolo